Monu lo ma wax lu ma deg sama nopp baxul ma boy Monu lo ma wan lu ma gis ben beut bi gumba na boy Kenn ku ne nuko meunt deg sax lat ne ru ma boy yow Xamatu ma mbeugel ndax sama xol nekatu fi ma boy Gisato ma fenn ndax sama jëm joxe nako ma boy Monatu ma xippi ndax kon sama ben beut bi day joy yow dama dori war ngeen may xaar neuf duggu baat yama ndiga deug rek lay tek ken duma tey yek niveau yepp yek jëm po buma yek ñepp yuux may pi deku ñaar gar ken du fi jaar 16 baat pap modou bokku nak tay kima nek face to face le bis bi jeexna est ce xam nga Mr P de da jom mi xama kima don dama bari non duma musa bon ndiga yow est ce xama ni ma tud neuf sit pon wala yore bon ndiga buma togn bima teeli fek yaa ngi duggu foot yore na gone yore megaphone ñepp lay ton duma lak no yore na kudu ubi sen xon wuri gidi kon daw ga lu solo dak jima fatali ma ni ma tud pi du gangsta moy pi jël sama gone di dor ci ma fi genn clip bu nice bi ki fi tere nelaw rapport yu mag yi mangi maytu len ma deglu len ma kuko baña def ma xam ko tay ma ray la lemtu len ma sentu len ma mom ties kuma bif top len man diga ha worna yalla so waxe lo xamul ci man yow di nga bakkar diga daw ba sonu munu lo ma top ndax xamulo fi may jaar sama yewu faja dem na juli ji jakka jalay nga ke jaar ben deuk moy ñari gar sauf ex mangi lay xaar worna yalla so waxe lo xamul ci man yow di nga bakkar diga daw ba sonu munu lo ma top ndax xamulo fi may jaar sama yewu faja dem na juli ji jakka jalay nga ke jaar ben deuk moy ñari gar ersa do lil ma fanfar yow Comme Yari Gar, Ersa Dolin ma fanfar yo. Sama ye wo fa ja dem na juli ji jakka ja lay nga ko jaar yo. Mere de comme Yari Gar, Ersa Dolin ma fanfar.